Communication. Bonjour, bienvenue chez vous. Tay nak li waral marché bi moy djourbel li duma ni meus nañ ko am li lu musul am djourbel moy ay ndaw yo xamanteni ni dañu am lu len metti ci sen ab deuk ndiarem depuis 1960 poste bi ñu jakar lol mo fi meusa nek xar kanam gi changer wul même si que nak boudé patrimoine national amna lo xamanteni waron nañ ko meuna yéssal tay ndiarem ndokh yi nga xamanteni ni depuis taw yi commencé nañ ba légui ndokh yoyu jugew fi tay ndiarem dawal katu jakarta yi sen jakarta yi yaxu nañ jakarta bu ci daan wacce 2000 francs tay mëno wacce sax bénéfice 100 ndax tali yu yaxu tay boy dem dakar da nga wiri wiri bo xamanteni dina doy war suñu way juri suñu yaayi suñu papa yi ça fait plus de 6 mois ñewatu nu marché ngir liggéey liko waral moy marché bi dafa inondé tay ñi nga xamanteni ñu ngi liggéey marché moy ñi nga xamanteni seen marché seen place yi mu ngi nekk ci tali bi mais ñi nga xamanteni seen place nekkul ci syndicat bi liggéeyatuñ djourbel nak dañoo tam li nga xamanteni ni moy yaraki teggine lool mo yor lepp waye lepp lo xamanteni manam togn la guñ la tek loolu likoy fajj moy xex ta xex bi xex bu legal la wara doon xex bo xamanteni ci yoon nga ko tek ndax yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam da xex tay bal islam taxaw Serigne Touba mi ñu yaakar muy dëkkam bi nga xamanteni dañu won jaar yému dafa xex ba dëkk bi taxaw xex ba Touba taxaw kon ndaw lu japp ni waro xex yaangi nax sa bop li ñuy def defaluñ ko suñ bop dëkk bi lañ koy defal ndax ñun li lañ mënal dëkk bi buñ démé nak ba suñu katan matétu ko ñu bayyi ñeneen jël waye comme ñu ngi am katan gi sallaw danañ ko xex ndax ndiarem dafa wara changer à tout point de vue ah way ah way barki demb amna domul ndiarem lo xamanteni ni wala ay domul ndiarem yo xamanteni ñewon nañ ngir dindi ndox mi nga xamanteni da fay nekkon donc domul ndiarem bu ñewé am yene ngir dindi ndox momu ah nañ ko wo waxtaan ak mom ni ko fi ak fi nga wara jaar ngir lolu deñ ndax ndiarem ñu ngi dox ci pauvreté bo xamanteni ku ku fi nekkul mëno ko xam suñu mairie bi amul benn compétence suñu mairie bi wax deug fa yalla wuruj mo fa nek amuñu maire ndax li nga xamanteni ni mo don rapportu 2017 2019 2020 dafa genné li nga xamanteni moy walu carburant 217,951,219 mom lañu wuruj ni mom lañu jënd essence lolu ndiarem way yeguñu ko xamuñu ko di def ay surfacturation di jël suñu souf ci diko tiaxat tiaxaté diko seddo sen ay biif ba nga xamanteni cour des comptes dafa def rapport ci ñom ni len votre gestion n'est pas du tout sincère ni len ni ngeen di woté li nga xamanteni moy réunion yi téggo len ko ci yoon cour des comptes moy wax damay dafuma luddul dama fuma luddul agali sen ay cadeau donc nak ndiarem dafa ñakkon ay ndaw yo xamanteni paré nañ ngir tek sen bakkan mu doon jixatu nafsi te yalla rek tax ñu kassal sen dekk ndax dekk yépp dañoo changer bam dess suñu dekk gossas gi nga xamanteni ni sori wuñu bo fa demé da nga yému le Seigne Touba bindon ni jaar yému fi ci lenn rek nga yémo moy xassaay di ak diiné ji fi am budul lolu ci walu infrastructure ci walu développement ci walu aduna ni mo moderniser wo djourbel amu ci dara djourbel amul hôtel ci lolu le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yekko ndiarem amul hôtel le premier ministre mu yekko ndiarem amul sax auberge bu bax ndiarem amul dekk amul beurep buñuy fowé ndiarem 31 décembre ba 31 décembre la xalé yi di fo budul lolu ta lolu jaw bass mo koy initier ta bu len faté ni djourbel amna façon ministre bu nek amna façon directeur général bu nek te yalla dogal na ah ci nguur gu bes gi danañ len may ben temps bo xamanteni ni
wax deug fa yalla temps de grâce lay don ci lolu ñu ngi wol le ministre Moussa Balla fofana mom lañ denk collectivité territoriale ndiarém bokku na ci dëkk yi nga xamanteni mo ëpp lej leju suuf ndiarém buma leen waxon fu mu yam géographiquement parlant ngeen dar seen gemmiñ ndiarém nguy la yam ndiarém patar wala sambe la yam ndiarém séras la yam ndiarém cité ouvrière la yam ci dëkk bo xamanteni ndaw ñi dog di judd demb ñun ñi nga xamanteni jund nañ sax barki demb pour ñu am kër faaw ñu dem ci all ba lolu don lu jafé lolu don lu ñak yërmandé donc ñu ngi wo monsieur le maire Malick Fall que nous respections beaucoup parce que ñun liko fi val ay carte la ñun duñu mësa demander sa démission nous sommes des démocrates nous sommes des républicains mais su démé ba télé naw dajalé wat doomu ndiaré mi am xam xam doomu ndiaré li yor mu wo len autour de lui à ses côtés ni len ah ndox mi mënuma ci dara mu am modestie wo len ni len bëgg na sangam ak sangam ndox mi mën fe juggé ngir ndox momu ñu juggé fi tali yi yaquna ndiarém route nationale bi nga xamanteni mom kërëm la nek mais route nationale bobu nonu baxatul buntu kërëm la nek lamb ja yaquna boy nga xamanteni ñi dañ doon bëré bu ñu bëré ba paré dem liggéey kenn bëré tu ci ndax amatuñ fu ñu entraîner amatuñ fu ñu compétir ñi doon teug lamb yi perte nañ suñu stade bi naam ñu koy défar légui mu paré ndiarém benn folo amone muy nawétane nawétane bobu yak nañ ko donc kon ñu ngi lancer un appel aux autorités étatiques man je lance plus un appel à l'autorité locale l'édile je le lance plus un message pourquoi parce que li nga xamanteni moy mën mënam xam nañ ni c'est limité koku do am lokoy waxati ndiarém nak il est temps ñu yewu buñu nit jaay talibé ñu fal ko buñu nit jaay yaru ñu fal ko buñu nit jaay ak oyof ñu fal ko ngenté yi malik mo nga fa deggi malik mo nga fa touri malik mo nga fa malik day fekk ñi nga xamanteni dañuy ataya don ay ndaw mu jox len 200 000 francs ni len jënd len ci ban lool moy bu len dem liggéey donc nous devons être conscients tay dëkk yëpp développer nañ bam dess ndiarém ñun nak mbir mi lepp lu mu len jaral ngir yaq dinañ ko jaral ngir défar ndax amuñu luddul jurbel ndax tay lu mu guddi jurbel lañuy farant ci jurbel da ci bok nga wo ñi nga xamanteni ay borom barké lañ ndiarém jox leen lepp ñooñu bo leen wowe bo défé genre téléthon wala nga def genre panel nga wo leen ci té ñun dañ ko initier ñun nous sommes là pour les solutions duñu ño xamanteni dañuy dénoncer rek té duñu indi ay solutions ndax yalla denk nañu am xel ta xel mi nak ci ñepp lako denk dawal katu jakarta yi menuger bi ki jang ki jangul xel mom moy djub rek yoon wu djub bo ca nekké da nga xelu ci lolu ñi ngi wo doomu barké yépp ñu awalé fañ ko wara awalé ndax yalla dogal na ñu am préfet bo xamanteni liggéey kat la préfet liggéey kat lañu am bo démé préfecture bi mais bo fu mësana dugg da ngay rouss ni man djourbel la dëkk préfecture bi bo fa duggé mu ngi koy toj mu ngi koy défar bu baaxa baax mu ngi changer lepp karo yi fi nekkone ci préfecture bi 1912 la won 1912 je vous dis pas 1960 depuis les colons ñi nga xamanteni ay borom barké lan ñu ñew soutenir monsieur le maire xam nañ ni dafay juggé dañ koy soutenir parce que c'est lui l'autorité compétente mënuñu ko jaaralé fenen nañ ko jaaralé ci mom nañu xamni dañ koy mettre devant les faits accomplis bu ñu dajalé lolu ñu jël fi ndox mi ñu wut ay canalisation ni ngi koy défé baxul mais mëno jël ab tali bu melni tali bu bess tali keur seigne baysar bi tali bi ñi ko défar xawma ay ingénieur lañ xawma luñ doon mais ñoñu dañu lek xaaliss bi ni ngi ko défaré baxuñu lu nekk ak ku nekk ak domaineam marché public yi ni ngi koy joxé baxul nañu bayyi marché gré à gré yi nañu joxé marché yi de façon très normale kiko mérité ñu jox ko donc da cey bok ci solution yi ñu out ay professeurs agrégés yo xamanteni am nañu xam xam ci walu pac ci walu santé ñu indi len ci hôpital bi suñu ay yaay gañu nañ fa suñu ay mag gañu nañ fa suñu ay rak gañu nañ fa liko waral moy amuñu personnel bu qualifié liko waral moy amuñu ay médicaments yu mat bassin de rétention bi mais fofu xalé ñu fay lab mais ndox me nga xamanteni manam nek na fi ay ati at chaque année non lay démé
mais boy yi nga xamanteni ñoy dawal Jakarta yi seen pono yépp yakuna ku ci def 2 3 jours jëndat pono bu bess taxi man yi ku fi def 2 3 jours jëndat ay matériel yo xamanteni ci ngoy def donc solution bi du dara luddul la yalla waxone yonent bi niko yonniuma la luddul nga yërem leen buñ amé yërmande solution am limay xex sa na rien à voir ak maire ndax limay xex amna élection yu ñëw muy élection législative yo xamanteni tay danañ tan kenn ko xamanteni wala ñet ño xamanteni ño ñuy représenter ci ñet ñoñu danañ dégglu parti politique yépp xol ki nga xamanteni ni non seulement programme rek yom na ndax mën nga fay ay ingénieur ñu bindal le programme mais bo bindé ce programme ba paré le profil c'est très important ko xamanteni waxuma mën na lire mëna bind dé du lool rek moy yor am réew mais ko xamanteni bu waxé lamuy wax ci message dana mëna taxawal ndiarém lu mu guddi guddi dina ñew fanan ci ndiarém ñu jox ko suñu réew ñu jox ko suñu ay cadeau ngir bu démé assemblée nationale fañi xéxé fa nga xamanteni fa la cadeau ndaw ñi ndaw réew mi di dem ñu jox ko ko ngir koku mu ñu xéxal bugguñu ko xamanteni day dem ba assemblée nationale di wax président de la république bi niko président liñu digone lepp def nañu ko président bi liñu digone moy lan moy hôtel bu agul limñu digone moy lan moy tali yu agul limñu digone moy lan moy ndiarim gu lendeum Bonne com pour avoir une bonne communication. Bonne com, bienvenue chez vous.